waa ndeysaan arbitre bi soufflé na Thiatou Filao ak Mbroje waa ndeysaan ñu ngi fi ci terrain Xaar Yàlla attention Thiatou Filao jàpp na waaw daw combat bu neex Thiatou Filao jàpp na Mbroje jàpp na Thiatou Filao jàpp na attention Thiatou Filao waa ndeysaan Mbroje daan na Thiatou Filao waa ndeysaan lamb ja neex na waa ndeysaan sama grand Aliou Ndiaye ndeysaan lamb ji neex na ndeysaan lamb ji neex na mais nag Mbroje daa am Thiatou Filao nag waaw dëgg la noonu lay demee waaw doole moo fay Mbroje daa am Thiatou Filao ñu xaar arbitre arbitre lu mu wax arbitre lu mu wax arbitre lu mu wax arbitre lu mu wax daa mel ni Thiatou Filao mu ngi takkaat jaaji ji de Mbroje ngi taxaw Thiatou Filao ngi taxaw waa ñu ngi fii ci Xaar Yàlla arbitre soufflé na Thiatou Filao Mbroje seen ndijoor Thiatou Filao seen càmmoñ ñoom ñaar jàppante nañ mais Thiatou Filao bu ñeme na Mbroje de ñoom ñaar jàppante nañ Thiatou Filao Mbroje attention ñoom ñaar jàppante nañ Thiatou Filao Mbroje premier combat de la soirée mais boy baa ngi bëre de Thiatou Filao ngi bëre de taxabal ba la ilaha illallah attention Sarko de Petit Lo ñoom ñaar jàppante nañ wéyale na ko la ilaha illallah Sarko de ak Petit Lo waa mais combat bi neex na de waa ndeysaan arbitre ba soufflé na ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo Sarko de Petit Lo waaw ñoom ñaar ndeysaan Sarko de jàpp na ñoom ñaar ñu ngi bëre Sarko de Petit Lo ñaaru boy waane la Sarko de sukk na ñaari mbër yaa ngi bëre Sarko de Petit Lo ñoom ñaar ñu ngi bëre Sarko de attention weer na waa ndeysaan Ada Fass a ngi préparé mafia baa ngi ko wër waa ndeysaan Ada Fass a ngi préparé ndeysaan gaa ngi préparation Ada Fass ak Boy Rokuba alias Zarko bi mooy 3e combat bi waa dina wax nag bu leen fàtte nag Bébé Zarko moo daan léegi Bébé Modou Lo waaw
ñoom ñaar ngi xool arbitre da ngi wax ak ñoom li lamb bañ ak li lamb nangu. waa ndeysaan Ada Fass seen lijoor Boy Rukuba seen càmmoñ Ada Fass am na lum lal arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb nangu ak li lamb bañ arbitre baa ngi wax ak ñoom avertissement waaw moo ko sotti gàllaaj waaw moo ko sotti gàllaaj avertissement la Ada Fass am na lum lal arbitre bi soufflé na ñoom ñaar jàppante nañ Boy Rukuba Ada Fass Boy Rukuba Ada Fass ñoom ñaar ñu ngi bëre Ada Fass Boy Rukuba combat bu nar a neex waay en direct sur Mboye TV waaw ñoom ñaar gën nañ saako yow Ada Fass Boy Rukuba ñoom ñaar jàppante nañ mais Aliou Ndiaye ay combat bu neex a ngi nii Ada Fass Boy Rukuba Ada Fass Senior Boy Rukuba alias Zarko waa bi mooy spécial waa ñuy fii ci terrain Xar Yàlla tey dimanche ay combat yu neex ñoo fi jaar nag Ada Fass moo ngeem lu Lagos bi Boy Rukuba moo ngeem lu noir li waa ndeysaan en 6-0 fi nekk nii attention Ada Fass Boy Rukuba Ada Fass Boy Rukuba ñoom ñaar ñu ngi leewaatoo supporteur yi kan na yetu attention Ada jàpp na ngem Boy Rukuba jàpp na ngem ñoom ñaar ñu ngi bëree combat bi metti na combat bi ni ko foogoon deme woon ni ñoom ñaar ñu ngi bëree Ada Fass sukk na ñoom ñaar ñuy lewaatoo Ada Fass jàpp na Boy Rukuba Boy yaa ngi bëre taxawal ba waaw ci diggante Ron ak Baba Jaxal waaw lamb dekkee ci def fii ci Xar Yàlla ci diggante Ron ak Baba Jaxal waaw tey na xamuñu kuy li njaa sa morom ci diggante Baba Jaxal ak Ron maa joor combat bi lan la lay fàttali maa joor lii lan la lay fàttali combat bi metti na jamono yi mën production ndeysaan ay ñoom yaaw ñool ba ci Balla Gaye sax ñëwoon na terrain Xar Yàlla fii ndeysaan dina koy fàttali lu garaaw c'est l'émotion mooy bu ñu bëree dañu war a bëree bu ñu bëree dañoo war a bëree parce que reenu ñàmbi la mais musul daggee fii ci Xar Yàlla garaaw waaw ñu waareel suñu combat bu rëy waaw xale yi nag bu ñu ñëwee bëree dañu war a bëree kon lii nga xam ne booy waaw macha allah waaw beneen bi la tudd waaw Boy Beverly waaw Balla Gaye Zarko Bathie Seras waaw Beverly ngoog di waajal bàqu Beverly 250 wala 200 Beverly 300 du yomb de mbër bi mu ngi bëgg a doon rapport nag
rafet ñu ngi may fàttali jamono ji mooy bëre mbapat waaw ñu ngi may delloo ci saan dëgg waaw. xam naa tey sa yaram tàng na. waaw sama yaram tàng na nag sama yaram ko. boo sañoon day dellu ndaw ma ne ko boo sañoon delluwaat ndaw waaw yàlla yokk xéewal ñu dem xooli beneen mbër mi abi combat bi lu ngeen ci xam ñëw leen wax ci combat bi lu ngeen wax kat ngeen àndal Sega day kattunde kii du dërëm kii daw laa ko la bu ma ko jàppee dina xam ne du embee style baa boo ko préparé ak say mbokk naka nga ci ànd ak say mbokk loolu lañ bëggoon nga xamal ñu ko ak ñaata combat nga am ak ñaata victoire ak foo dëkkee te si noonu laa dëkk kii mën a bëri kii yàgg naa ko daal ñaata combat mën a bëri nañ benn combat am ndam kon tey revanche la kon combat bi derby la kon narul yomb tey dama koy lekk maa la ko wax Ablaye Mbaye dama bëgg nga dugg si ñëw jege si ñu fii bu ñu nee lamb na ngéwél daaw ba muy daaw ba ren lu ñu mos a tëgg xare yàlla mii ñoom ñoo ko tëgg rawatina muy tëgg ki nga xamante ne muy yóbbu affaire bi seen ki nga xam ne fu mu yëngoo ñëpp ñëw bay rasulillahi lañ ko jox muy dem fu mu dem ñëpp topp kon tey bu lii amee fii Abdoulaye Mbaye ñëw doxantu bi xool ci lii ça veut dire que ni émotion am na xool yëngu na ngéwél yëngu na Abdoulaye Mbaye nuyooti na waaw mais maa ngi lay fay. mbaa yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi sant bu baax. gis nga li fi xale yi def ndeysaan si ñu mbokk bi nga xam ne mooy Ahmada gars yi woote def lu rafet monsieur l'arbitre bi nii bu naan ko Sitor Lamine lu si waaw xam nga def nañ lu rafet tey jii bu la gisee gis gars yi suñu xol day sedd di xam ni bés lu mu rëy ñu la jox nuyoo waaj bi ak waajtaay gi yëpp nga jàppale gars yi ci loolu. te dañ koy rafetlu. ndeysaan gara combat baay noonu Beubeuli bu téeméer ak Baba Jaxal Beubeuli bu téeméer ak Baba Jaxal ndeysaan gara combat baay ni ndeysaan arbitre ngi wax ak ñoom ndeysaan Baba Jaxal wëndëngi combat bi ñëpp doon xaar combat bi waa xaar yàlla doon waxtaane ndeysaan Beubeuli téeméer moo xaw bu poids tuuti waaye nag wëndëng bi liggéey na mais Aliou Ndiaye mais combat bu doy waar a ngi nii ndeysaan combat bi bëri woon na coow kii ne Beubeuli lee moon kii ne wëndëng bee moon waaye tey la lépp di leer avertissement Beubeuli téeméer avertissement Baba Jaxal wëndëng gi arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb bañ ak li lamb nangu mais Ndiaye mais ñaari boy dañoo andi ay supporter Beubeuli téeméer mais Baba Jaxal li mu andi nag yéeme na de arbitre baa ngi waaj a soufflé nee na Baba Jaxal pare nga Beubeuli téeméer pare nga arbitre ba soufflé na wëndëng bi nee na jeex na
arbitre soufflé na ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo Baba Diakhal Beverly téeméer tey dimanche waa ndeysaan ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo ñaari boy seen taxawaay rafet nañ mais Baba Diakhal daa mel ni ñeme na Beverly téeméer rek ñoom ñaar ñu ngi bëre ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo Baba Diakhal Wundangi Beverly téeméer ñoom ñaar jàppante nañ lewaatoo ba gaaw na mais boy bi waane na de waa combat ba neex na bo yaa ngi Baba Diakhal mu ngi tëgg gàllaji di sànni mais Beverly téeméer mu ngi ne tekk rek di ko déglu waaw Wundangi wàcc na léegi waaye Beverly téeméer mu ngi ne tekk di ko déglu combat bi du combat bu ñuy foye waaw ndeysaan ku jum daanu ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo mais Baba Diakhal mi ni moo gisee dafa bëgg a jeexal lamb ji mais Beverly téeméer doo ko may waaw ndeysaan boo xam la mooy fekki waaw ndeysaan supporter yaa ngi wax waaye jàppante nañ waayante nañ waa ndeysaan coach baa ngi wax ak moom mu ngi ko naan tayal Baba Diakhal mi ne ko lam bàyyi xel mais booy bu waane la mais Ndiaye lii daf ma neex si lamb boo gisee booy nii ndeysaan Modou Lo fi la jógee waaw Modou Lo fi la jógee ñoom Balla Gaye waaw ñoom Balla Gaye fi lañ jógee ndeysaan boo ñu moo gis ci benn la ko ñoom Eumeu Sène fi lañ jógee ñëpp fi lañ jógee ñoom Ama Baldé fi lañ jógee leer na ñoom Boy Niang fi lañ jógee ñoom ñëpp fi lañ jógee waa ndeysaan lii bu ñu seetaanee seen yaram dina daw vraiment seen yaram dina daw waa ndeysaan ndeysaan Géwël yaa ngi tëgg mais combat bu neex la combat bi daa mel ni lii revanche la ñoom ñaar daa mel ni bëri woon nañ waaye nee nañ Baba Diakhal moo ko daan waa combat revanche la moo tax Beverly du nangoo sax-saxee waa gars yi nag nee nañ daa paas ñëw waaye Pël Fuuta yaa ngi si làmb ji de waa diggante Baba Diakhal bëri ginnaaw ba leen ñoo jaajëfal la boo na ña nga wax gars yi lan nga bëre lu ma bëree dama kaa mun kenn jàngal ma ko
Baba Jaxal na xamal ko ne ay sant Baba Jaxal woon na bu mu war a gum succès nag xale bu am avenir la góorgóorlu gis nañ mbër si fan la ko Baba Jaxal jëlee jumukaay bagage maa ngi nii Izo